tàppati leen écran bi kër yu xonq fii laa taxaw ne Mouhamed lion laa soxla gaynde kii mooy Mouhamed li muy def ci TikTok bi amul ku ko fiy def gis nga ko lion yi comme ndoxum naan ci moom kan moo fi maye lion ñëpp ay muus la ni maye ay maxana yow nee naa la tey man dinosaure laa lay may ma tëjee sa micro ma wax la waa tëjee sa micro ma ñëw ci yow jeex na yow duma la may lion yow dinosaure laa lay may parce que tu le mérites parce que kaay nag ma wax naa ko ci samay wax de ma ni leen Adamo duul kati ndaanaan la waaye duy fen dama leen ne Adamo ak mën a duul waaye duy fen xam nga duul ak fen bokkul duul mooy koo xam ne loo yëg mu siiw waaye doo fen yow kaa bi commencement bi ñun ñëpp man mii sax bokkoon naa ci ñi la ci doon against parce que yow kaa bi dafa commencé rek nga ne jàppaleen Nabou Leye ñëpp naan Adamo Nabou Leye gi mu wax mais man musuma imaginer ci sama àddina man Saa Ngoné Birame Jigéen musuma imaginer que ni Leye dina def jëf ju rëy ji Nabou Leye Aziz dee bi mu dee mettiwu ko mais ki ko rey moo ko metti ku yeewoon Aziz tey ci diggu bàmmeelam nga ne ko ndax rey giñ la rey ak paaka yiñ la jam ndax metti na la dala naan déedéet ñu ne ko Aziz lan moo la metti mu ne Leye yaay doomeraam waaye nag kaay xawma lu la jaral lii bu dee góor wala tëddante wala xaalis wala far wala jalousie lu mu mënti doon lu la jaral nga def lii Aziz Dabala yow di nga dund piir bi Leye toroxal nga sa bopp yow Leye Adamo yónnee naa la ay photo yi Leye yu bon yu ñaaw yu mu solu ba mel ni faata ñu sa mel ni kuy taaje booni dama ne yow Leye yàq nga sa vie benn teg nga sa ndey gàcce lor nga sa doom bu jigéen bii nga xam ne nag xale la am 15 ans war a sëy yàq nga avenir am yow Leye yàq nga sa life parce que da nga tolloon ci sa diggu ndaw nekk ci say 30 ans di fecc di tukki di yor sa teraanga jalousie ak doomeraam ak lu bon dugg la ba nga def jëf ji ngay yàq sa àddina yow campénal googu ñu la teg duñ la fa bàyyi dañ lay yóbbu 100 mètres yóbbu la Sambre 9 boole laa xale yu góor yi nga xam ne dañ leen tëj perpète ñu gëj a gis jigéen ni ko soo ko waxee ñu tëddee la ba nga tas yow Leye te balaa ñu lay génne campénal googu dinañ la booleeg lesbienne yooyu mel ni góor ñu téye sa weeni dinañ la tëddee ba buddi sa copparet bi ngeen baal ma wax ji yow nee woon naa la yow buñ nee Nabou Leye coupable dinaa la sàjjal lu mel ni talaatay ndeer yow Leye doome raam ji nga doon am fit capable ñeme yow say vidéo démb ba tey ci guddi moom laa doon seetaan interview boo def yow boo demee ci sabar sax nit ñi di fecc yaa ngi fuñaaral yaa ngi fas sa kanam yaa ngi ŋaññi di def say jikko bandi yàgg ngaa bandi da nga judd ci bandi màgg ci bandi ñu dundel la ci bandi nampal la weenu bandi caga nga teel a bëgg góor 15 ans nga ñam góor te boo demee 15 ans nga biir waaye ba nga amee 7 ans nga commencé ñu lay boromal sa weeni caga xaram bi yow heure bii nit ñi waroon laa jaale naan la Nabou massa ana Nabou ñu naan ana Leye ñu naan mi nga hôpital ñu ngi koy samp biteel ndax moom déegee ko jàpp heure bii ñu war a toog juróom-ñetti fanu Aziz yi nga woo say jàngikati alxuraan woo say jàngikati xasida nit ñi wër la naan la massa Aziz dem na waaye dolli leen muñ yow heure bii looloo foofoo la waroon a fekk nga toog dend ak yaayu Aziz yow Leye heure bii dalaa waroon a fekk ci tànku yaayu Aziz yi nga dend ak moom jooy ba sa bëti xonq cur ba ngay sol ay lu ne sa bëti def appeloo waaye ñu ne ana Leye jamono bi Aziz deewee amagul juróom-ñetti fan ñu ne yaa ngi ci biir kaso bi mandat de dépôt yaay doomeraam Leye yaay doomeraam waaye doom ja ndey jo ku ko bañ sa yaaye bon ku xool sa ndey jooju nga xam ne bañ koy interview ëllëg mu kaala boppam bi wala mu musóoru waaye mbaxane bopp marle la jël teg ko ci bopp bi tox ay dënil cigarette bu yàgg bi la tox ba tuñi écarté
muy ñuusa naan waaw man sama doom ji man doom ju ma am naboo ma ci gënal man doom ju ma am naboo ma gënal baatu jigéen man doom ju ma am naboo ma ci gënal nabu ma yaayam ma naan waa kii papa jeey wax wala yaay ji mu naan nabu ma yaayam sambra kuuse bi moo ma ko daane lal waaw lal bi moo ma ko daane lal télé bi moo ma ko daane lal meeru bandi boobu xam nga ni boo juree reykatu nit lay doon cim yow nag doomu Nabou Leye ji xaw ma princesse xaw ma yow li la dal dafa bari sa maam bandi la sa yaay bandi la sa papa bandi la yow nga judd nekk bandi bu ndaw nag sa gémmin googu sa bëñ yu tegloo yooyu ngay ñuu sa mel ni ku seex sombi pont yaay dugg ci commentaire yi naan sama yaay deful dara tonton Aziz kan moo ko rey sa ndey ko rey yow princesse ba yaay dugg commentaire live boo gis seen ko dugg fa naan bàyyi leen suma yaay man sa je suis fier de ma maman xale bu ndaw am 15 ans heure bi waral la fekk ngay jàngi ñu ne la sa ndey criminel la nga war a làqatu nga toog ak tot say ween def say bëñ ngay ñëw sa mel ni kolog bulet bu tàng ak sa kanam googu mel ni kokorong dama bëgg nga tëj sa cott wi te dëju sa ndaye fi tëgg lu mel ni talaatay ndeer sa ndaye fi sangoo bayre boo xam ne heure bi mu koy sangoo baaxul xaw ma Nabou Leye ku la jox bayre bii nga sangoo waaye du bayre bu baax bayre bii nga sangoo moo la xettal nga rey nit waaye dootoo ko defati yow dugg nga ni ma rubba jubba ma fekkoon dammel ma bëtër njaay ma fekkoon dammel tëgg ko pes yow lay juróom-ñaari fan maa ngi fii Dubaay talumaa lekk talumaa naan talumaa wëri ji jëndi or démb rek laa génn jënd ji sama or yi talumaa yéeg ci éléphant yi talumaa dem ci château yi talumaa ambiance talumaa def dara ndax rey gii ñu rey Aziz Dabala metti gi ma metti ci sama biir xol bi mu mel ni Aziz damaa bokk ak moom ndey ak baay mu mel ni man la ñu rey ndakate yow doome xaram ji capable coupable intégrité am fit am ñeme ragaloo dala nga ñàkk kersa ba mel ni benn dëmm buy jël benn ci ndeyam yaa ñàkk jom sa loosu dëgër wi ngay ñuu sa mel ni ëmb fóot ngay mel ni bërigu diwtiir capable la tax nga dëgër gat dëgër xol sa doomu ndey sa xarit ki nga ne danga koo bëgg fu mu taxawee démb ba tey damay seetaan vidéo Aziz waaye damay jooy saa bu taxawee ne Nabou sama doom la Nabou dama ko bëgg bu la Aziz di wax mbaa ngeen ànd yaag Aziz yéen a ngi taxaw mu lay xool di reetaan démb dama doon seetaan benn sabar goo xam ne da ngeen dugg nga sol lubb la Aziz ñëw taxaw ñaa ngi fecc mu lay xool di reetaan tikkelaw be ñëw taxaw ci ginnaaw nga xeelu tikkelaw be ma ni ko caga nga doome xaram ji yàgg ngaa xeelu yàgg ngaa bañaate yaay buñ lay interview nga naan man ñi nee nañ dama réew te réew ma dama am fulla yow ndakate bandi nga ndakate doome raam nga yow lay ndakate wuyu nga ndakate gajangeer nga waaye tu vas subir les conséquences du Aziz dafa dee nga waroon a yuuxu nga ñëw tiim ko waroon a dal ci kawam yuuxu nit ñi di la filmer jooyuloo tey nag di nga jooy lay nag yaa ngi soog a am loo jooy sa xol bi lu mu dëgër tey di nga jooy yow premier jour biñ la fanaanalee rëbës ba tëj buntu yi ci sa kaw ba nga ne rap di nga jooy parce que la mémoire de Aziz va venir ci toi yow mémoire Aziz mooy ñëw ci yow esprit am na ñoo xam ne boo leen rayee sa esprit seen esprit du dem am na ñoo xam ne boo leen rayee seen esprit bi du dem seen ruux du dem dañuy ñëw di la feeñu yow da ngay tëdd Aziz di la feeñu da ngay tëdd Waly di la feeñu yuuxu yañ doon yuuxu ñu leen di jam ñuy yuuxu ñu taf seen gémmiñ ni xale yi di yuuxu di souffrance boobu da ngay tëdd muy yuuxu ci sa nopp yi yow loolu rek di nga ci jooy bay bëgg a dee ñaar di nga jooy ndax kaso boobu ñu la tëj miinuloo ko caga bu daan rëcc bandi nga bu daan rëcc wuyu nga bu daan rëcc waaye fii ñu la dugal nga fanaan fa àddina bépp di la coow di nga jooy ndax sa ndayu bandi boobu dootul lekkati dootul naan di nga jooy ndax sa doom ju capable googu di nga ne fan la te xam nga ni sa doom jooju yàq nga laay fam ndax xam nga ni benn famille bu baax benn nit ku baax du jur sa doom ju góor bu baax yar ko fam ko yaree dem naan ko demal nga takki ku muy takki ñu ne ko organiser woon crime bi gën a rëy biir Sénégal doomu Nabou Leye yaay doomeraam lay yaay doomeraam yaay bandi li ma wax démb ci laay fu Kaliphone Sall ne chapeau à Ndeye Gueye
yow tey lii ñu naan chapeau à Ndeye Gueye yow mii la waroon. ah mbaaya acca dagguma la nag sama téléphone bi yàgg na lool Pikine la jóge kii ma woo téléphone ak Nabou Leye ñoo jàkkaarloo kër fenk na cant ga na mu demee woon nee na ma lépp laa lay wax ci ni mu demee parce que bugguma ko wax ci télé bugguma ko wax ci média yow ni nga sonnee ci combat bi moo tax ma lay jox bu gën a source bi te bu gën a wóor bi ma ne ko sëñ bi li gën a source lu bëri wax naa ko de mu ne ma noonu lu bëri wax nga ko mais dama lay nettali scénario bu ndaw te dara du ko dindi léegi nag nee na bu ma tuddi turam mais mën naa nettali li ma wax waa ndax dinaa jàpp lépp dul kat bu mën a capté nag mooy Adamo léegi da ngeen di déglu ma wax leen waa ji li ma expliqué nee na ci cant gi la xeex bi commencé cant gi ci la xeex bi commencé ba nu jotee ak Abdou Aziz Dabala dóor ko ay 16 léegi Nabou Leye moo dugg ak Abdou Aziz laa ci taxe bi loolu waxoon naa leen ko mais da ko yóbbu hôpital avant muy dem këram hôpital lan jaar hôpital bi nag Dominique la Pikine la nekk mais kenn entré wu ko dañ koo consulter rek déglu leen bu baax hôpital bi Dominique la Pikine la nekk mais kenn entré wu ko dañ koo consulter rek mu dem léegi ba mu demee dafa ñibbi seen kër ba mu ñibbee seen kër ñi mu joteeloon ñoo woo Nabou Leye ne ko ana Aziz buggu leen koo wax mu ne leen Aziz ñibbi na ma nga këram léegi nag kër ñoom Abdou Aziz Dabala ñi mu joteeloon jotuñu jékku-jékku ñu rek dem fa de ñaari nit ñoo dem seen ñaari xarit yooyu nag arrangement moo leen fa yóbbu woon maanaam ñi mu joteel ñëwuñu ñaari xarit yooyu arrangement moo leen fa yóbbu woon ba ñaari xaritam yi yeggee Wally moo leen ubbil porte bi ñu toog di arrangé ni ñu toogee di arrangé ñoom ñaari xarit yi ñoo yëkkati seen téléphone woo groupe bi nga xamante si woon groupe bi nga xam ne ñoo joteeloon ak ki nga xamante si nii moom mooy Abdou Aziz Dabala ca cant ya ñu ñëw Wally ubbil leen Wally gis na leen ubbil leen mu dem liggéey ba nekkee foofu nag di tux seeni bon ak seeni sisaaw ak yooyu ñuy arrangé arrangement bi sottiwul ca la xeex jàppanteeg moom ray ko waaye ba nu ko rayee ba pare danoo woo Nabou Leye ne ko jëwal Nabou Leye ba mu ñëwee ci kër gi dafa tim Abdou Aziz Dabala mu dee mu yuuxu wéy sama ndey boobu ngeen doon dégg première yuuxu bi du Aziz de Nabou Leye la nee na première yuuxu bi Nabou Leye la du Aziz Nabou Leye ba mu duggee dañ ko woo mu fekk Aziz dee moo yuuxu ne wéy sama ndey ñu ne ko boo waxee dañu lay rey menacé ko ne ko boo waxee dañu la ciy teg te dañu lay rey première yuuxu bi Nabou Leye la léegi nag ñu menacé Nabou ne ko messageal boy bi mu wàcc Nabou moo message Nabou Leye moo message kii nu mu tudd Wally ne ko ñëwal ci kër gi Nabou Leye yor na caabi Aziz yor na caabi Wally yor na caabi léegi Wally ba mu wàccee nag ñu Nabou Leye moo message Wally ne ko jëwal ba mu ko message ba Wally jëwee ñaari jam-jam lañ ko jam fii léegi nag Wally daw di làqatu ci salle de bain bi pour tëju fa keneen ko fekk ko fa jam ko rocc ko fàqat ko moo waral xotti yére bi ki ma ko wax Pikine la dëkk de nee na ñoo jàkkaarloo kër léegi laa coupé moom léegi waa léegi tëjal ma ñëw waaw léegi damay daaneel léegi nag nee na bu ngeen gisee xotti yére bi looloo ko waral léegi nag nee na Nabou Leye xam nga luy problème am dafa bëgg a gëmloo nit ñi ne yorul caabi te am na caabi yor na lépp léegi bu police demoon këram dafay fekk caabi kër Abdou Aziz Dabala ndax yore na ko léegi Nabou Leye nag looloo waral mu woo fereeram bi nag ñëw ne ko nan dajee kër Aziz nan dajji bunt bi jiitul parce que xam ne lépp première yuuxu bi Nabou Leye la parce que dañu ko menacé dafa ñëw gis Aziz rek daal di wuy sama ndey ñu ne ko boo waxee dañu lay rey moo message Wally wàcc ba Wally wàccee dugg si ñu jam ko ñaari jam Wally di daw di tëju ci salle de bain bi keneen ko fekk ko fa jam ko fàqat ko ak yére bi looloo waral xotti yére bi lii la nettali waxaat naa leen ko bàyyee jëlal